de taxawu Sénégal ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam gannaaw ba ñu sant yàlla bu baax ñu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñu permettre ñu fekkee jataay bu rafet bii jataay bi nag solo bi jigéen ñi wax nañ ñu ko léegi parce que looloo am solo ñi ko sookee dox ko wax ko expliqué nañu lu tax ñu def yéene la bëgg-bëgg la yal na ko yàlla mottali te incha allah day ne ma door rek ci nuyu bu baax jigéen ñi nga xam ne ñoo waral bis bi toutes les femmes de Taxawu Sénégal des départements, des régions et de Dakar yi sooke li sos ko ñëw fii muy toogaayu yéene ak pas-pas ngir li fi ñu bëgg a def ma di nuyu ku nekk ci ñoom di leen gërëm di leen sant su ma jógee ci jigéen ñi ma nuyu responsable yi nga xam ne dañu jiite ay organisation ak i mouvement te nekk ci taxaw ma jiital ci mag ñi paa yi gars yi bëgg a doon paa léegi alors que duñuy paa c'est des amis d'hier, d'aujourd'hui et de demain. ma rafet bu baax seen jataay di nuyu mouvement yëpp fal amin ci gàllankoor ñu waxtaan bon moo tax ma dooroon ci yow taxaw donc fal ADK enseignants yi organisation de jeunesse bi arabisant yi ak ñëpp kaabe ñoom i na Ndey Diouf moom suma péete la di rafetlu teewaayu structure spécialisée wu taxaw muy CAPS du ma tudd Abba damay tudd sama jarbaat yi nekk sama ñaari jarbaat yi ak seen musóor nga xam ne ñoo fi toogal CAPS nuyu universitaires yi nuyu organisme yi nga xam ne yëpp c'est des structures particulières yoo xam ne dañ ñëw bokk ci taxaw moo tax taxaw du parti plateforme la ay nit ñu bokk yéene bëgg-bëgg pas-pas ñoo ànd fas yéene wu ci 2024 te fas yéene ko am incha allah di nuyu tous les élus parce que nag tey dama kontaan bi ma gisee ñi fi nekk ñëpp vraiment c'est très bien may gërëm maire yi di gërëm député yi di gërëm tous les conseillers en tout cas daje bi dafa rassurer dafa réconforter parce que képp ku war bokk rek bokk nga ku war fekke ñëw nga kenn tam xam la wul wootee xar jigéen bravo à vous. bala ma gërëm nag ñu ki ñu teeru muy directrice su piscine bi parce que ci moom laa waroon jëkke ma di la gërëm di la sant teeru bi rafet na taxawaay bi rafet na kàddu yi rafet na et une femme ne peut que réussir donc nous avons confiance en vous di nuyu di gërëm di sant Barthélémy Dias yaay naan Barthélémy koy Dias le député maire de Dakar parce que Barthélémy je dis toujours c'est pas un espoir c'est une valeur sûre yàlla ko yàlla fal ca
loolu rek am solo parce que nag cat baaxul te gaañ dañu garaaw trop may jeexal nag ci jigéen ñi nga xam ne ñoo waral lii que jigéen ñi def ko ne surprend pas. Taxawu Aïssatou l'a rappelé parce que fàttali ko léegi Taxawu est né dans la douleur. Taxawu est né dans l'épreuve et Taxawu day taxaw ba fa wara. Parce que nous avons payé le prix fort pour exister. Nous avons payé un lourd tribut pour être là. ku nekk ci yéen ku ma xool ci yéen dem ngeen kaso dugg ngeen police yéen nañ leen fourgon diri nañ leen ci tali wi dóor nañ leen liif jël ngeen lacrymogène ñun on n'a plus rien à prouver plus rien à prouver donc dem rek moo tax wax ju bari aajootu ko fi xam nga li des 2024 dem gañe ak 4 milliards incha allah bala maa taar ma aussi nuyu ki ñu teeru daf ma jege ba nga xam ne mënu ma wax ci moom ñi yàgg jeune socialiste xam nañu sama diggante Pala Samb Pala lu aw sama tur paa rek la yàq man nag way juróom la woon Pala a été le plus jeune trésorier du mouvement des jeunes socialistes du Sénégal mu teeru ñu teeru bu rafet Pala awma droit di wax ci yow dama war di fàtte tout le temps parce que je ne suis pas objectif solo bi nag mooy jataay bi ngeen di jigéen ñi woote tey dafa am solo parce que dañu jublu loo xam ni dañu gëm ni daañu egg incha allah fi ñu jëm dañuy egg incha allah moi je n'en ai aucun doute awma ci xel ñaar tiituma ci dara daf ma leer nañu ni dañuy egg ni yoon incha allah parce que fi ñu jëm dama wax sànq ni ñii Barthélémy Dias bi ñu koy tëj keroog bi ñu joxee sama verdict bu procès dem kaf donc il paye un lourd tribut pour ça ak yéen ñëpp nag ku nekk ci yéen rek am na le pouvoir donc on mérite d'avoir ce que nous voulons mais wax na ko léegi du wax jëf la gis nga nag taxawu Sénégal yéen a fi gën mais da ngeen bari sikk de tey du bisu wax loolu mais nañu seetaat suñu bopp parce que suñ fi mënoon jiitu woon fi tey ñuy ñëw di naataat leet suñu bopp ak suñu toogaay war nañu xoolaat suñu bopp man nag militant laa su may waxtaan damay wax dëgg rek ak sama xalaat te loolu laay xaar ci yéen moo wax ni ñi fi toog tey ñun ñëpp ñoo bokk bëgg-bëgg ni dañuy egg pourquoi Barth wax na ko président Macky Sall wax na li mu wax am na ci droit vous savez moi je suis quelqu'un de très lucide wax na li mu wax nit ki du nu mu waxee na mu jëfe rek la nit du la mu wax la mu jëfe rek la moo ko wax mais li mu fàttali aussi mooy voix yi war am ci loolu lu baax la lu bari. Vous savez pourquoi cette proposition de loi est nécessaire? Le problème de loi d'amnistie. Cette proposition de loi règle définitivement la menace qui pèse sur chaque leader politique dans ce pays. Parce qu'aujourd'hui, le risque qu'il y a, moi, que le président Macky Sall, pour qu'on ait de beaucoup d'élections, te doo dem kaso xam nga léegi doo dem kaso bu leen def ni dañuy tëj nit ñi kaso du tëj kenn kaso da lay condamné
à une peine assortie de sursis selon les infractions et tu tombes sous le coup de L29 et L32 soxlawul tëj kenn kaso. Donc le vrai combat mooy fexe ba menace boobu épée de Damoclès boobu nga xam ne mi ngi ci kaw bépp responsable politique bu àndul ak Macky Sall ñu dindi. Et de ce point de vue daañ ko dox daañ ko wax pour sottal loolu incha allah. même Benno Bokk Yaakaar dinaa dem wax ak ñoom parce que ñoom it xam nga jubóowuñu armée mexicaine la de Macky Sall ni mu ko wóori ni ñu bari ci ñoom ànd ñoom moom. ñu ngi rafetlu arrivé le député maire Omar Cissé de Rufisque. jàmbaaru xare la gaynde xare la. je crois que moom ak ñoom Abba ñu ngi bëgg rey gaañi assemblée. donc ma dellu si pour wax ne cette disposition du code électoral elle est antidémocratique mais surtout elle est liberticide. dindi ko œuvre de salut public la parce que ça met à l'abri tous les responsables politiques yu àndul ak benn pouvoir muy Macky muy keneen ku ñëw mën na doon Macky tey mën na doon Mapaate ëllëg. donc il faut que loolu deñ. ça n'a rien à voir avec l'amnistie. L'amnistie est ponctuelle. Cette modification de la loi électorale, elle est permanente. Elle règle définitivement les problèmes. Donc, c'est le vrai combat. Mais kenn du ko waxee dañ koy dif daañ ko dox fa ñu war dem wax ak ñi ñu war waxal déggoo ñi ñu war déggoo pour que suñ ko tegee ñëpp a ànd ci. loolu moo am solo. amnistie Macky Sall nag c'est Macky Sall qui l'a annoncé lu mu ci def moo xam. donc loolu mooy problème bi mais bala ñoo egg foofu il faut que ñu defarwaat suñu biir te jigéen ñi wax nañu. cette élection nous pouvons la gagner. Cette élection nous devons la gagner. Parce qu'aujourd'hui, nous sommes les mieux préparés à assumer cette fonction. xam nañ fi ñu jëm miin nañ ko ñooñu ci jàngal war nañu mais surtout wax nga dëgg ñeme nañ. Aujourd'hui doxalinu taxaw gis ngeen ko. On est en train de manière méthodique sans coow ñun nag suñ coow bariwul xëy na il faut que ñu jàng xumba mais de manière méthodique nous sommes en train de co-construire une offre politique pour le peuple sénégalais avec lui. li ñu gëm mooy defaraat réew mi defaraat nit ñi la ak jikko yi. Il faut qu'on réconcilie les Sénégalais à leur nation et à l'État. Il faut que ñu réconcilier leen pour que nit ñi gëmaat esprit wu nation gëmaat État gëmaati institution. parce que aujourd'hui dañ naan ku mu neex lu la neex wax lu la neex def mais parce que gëmoo ni soo fajalul sa bopp kenn dana am ku la fajal. c'est ça le vrai drame. dama xool bi Barthélemy defee programme ma ne ko tu as été bien inspiré en priorisant l'humain. gis nga réew mi ñetti yëf lañ fa war jiital su institution yi weesoo nit ñi suuf si ndox mi loolu mooy base de développement de ce pays. nit ñi suuf si ndox mi gis nga ñetti ñi soo ko réglé nga Sénégal parce que bu nekk ci moom lu nekk ci loolu mooy suuxa réew mi munoo defar réew mi te defaroo nit ñi munoo defar réew mi te ndox mi réglé woo ko pas ndox mu ñuy naan mais ndox mu nit ñi di liggéeyee. Le Sénégal
présente cette aberration qu'il est le seul pays sahélien qui perd de l'eau ou jette de l'eau dans la mer. La nga am doyul li nga amas néew nga di ko bàyyi mu dem, que ce soit dex gi tuur ci géej gi, que ce soit eaux usées yi ñuy tuur ci géej gi. sa mbay doyul dundaloo say nit ñi naanuñu ba nit ñi sanguwuñu nga naan doo toppatoo ndox. Suuf si nag gis ngeen la muy jëriñ léegi. Donc ñett ñi autour de ce triptyque-là on construit ce pays, on le reconstruit. Institution baax na lépp baax na mais gis nga soo defarul nit même tali bi nga defar wala école bi wala sax sa duusu kër su fekkee nit ki xamul nan lay demee duus du yàgg. Defaraat nit ñi tabaxaat leen xelal leen mottali leen matal leen jëriñ leen liggéeyal leen boole leen ci lépp loolu mooy priorité. Donc ñun loolu la ñu gëm. Nous sommes des socialistes. Nous sommes pour le développement de l'homme. Nous sommes pour un Sénégal où l'homme est au début et à la fin du développement. Toute politique ne vise que cela. te nag xam nga li jot suñu ayee jot de ñun ñii ñoo moome lii ñëw. nga moome lii ñëw nag suñu bosal. non ñun la ñooy moome. Et on a appris de nos erreurs. On a appris de nos erreurs. C'est pourquoi Taxawu lance un appel vibrant à toutes les forces de gauche épris de justice, d'égalité et d'équité. Dañuy dem ak ñëpp, dañuy wax ak ñëpp, dañuy ànd ak ñëpp, dañuy def ak ñëpp, ëllëg suñu yàlla joxe ñu liggéey ak ñëpp. Parce que réew mi ñoo ko bokk. Kenn ëppalewu ci sa morom. Kenn gënu ci sañ sa morom. Par contre koo boole mu bokk, koo yëg mu yëg la, koo faale mu faale la, koo faalewul nag faalewu la. Donc dañu dem ci nit ñi wax ak nit ñi nekk ak nit ñi. Assise nationale la ñu doon. Ay conclusions am la ñu wóol. Nous en serons fidèles. Mais daañ ko réactualiser. Parce que loolooy li war. Mais assise nationale ca na mu demee woon nañ ko doxale ak i conclusion ba léegi c'est actuel. Le diagnostic qui avait été fait à l'époque reste actuel. Les solutions devront être adaptées. Kooku mooy dëgg. may wax rek ne jigéen ñi li ngeen wax nangu naan. gis nga man yàlla rek moo mën tere doon candidat. Et je veux que ngeen ñu wóor leen dama ni yàlla rek moo mën a tere doon candidat. daañu ko dox daañu ko wax naa leen ni Omar a ngi nii les tournées commencent le 14 Inch'Allah. Nous allons aller dans toutes les communes du Sénégal. ñun nag suñu tournée day wuute parce que suñu tournée du pour ñëw wax nit ñi lii la ñuy def lii la ñu bëgg. dama ni le paysan de Mbadakhoune ou de Salimata soo ko laajee ci dundinam nekkinam ca Salimata moo la ko gën a xam. suñu tournée dañuy dem ci nit ñi wax ñoom taataan seen xalaat xam seen bëgg-bëgg booleeg suñu yéene tabax un vrai projet. On va faire de la co-construction parce que li ñu gëm mooy ce développement-là dans nos États il sera local ou il ne sera pas. C'est-à-dire soo bëggee doxal réew mi liggéey ko da ngay dooree ca suuf xam seen xalaat ànd ak ñoom parce que ñoo la gën a xam li ñu bëgg mais même sooy liggéey ñoo la ko gën a xam. gis nga école bi ngay tabax wala dispensaire bi ngay tabax maçon ba nekk bantan tinti moo la gën a xam matériaux ba ca gën moo la gën a xam nit ñi mu koy defal su koy defal moo gën a moins cher. Donc en termes d'avantage comparatif wóolu ña ca suuf moo gën fokk
jël 1 milliard jox ko benn Massamba ak Mapata bu nekk Dakar mu dem ba kuri corona dafay tabaxi école ak dispensaire yooyu dafa weesu dafa xew yi et c'est pas efficace. Ce n'est ni efficace ni efficient. Il faut dellu ci suuf, il faut localiser le développement. Il faut déconcentrer l'administration dans ce pays. soo ko bëggoon def programme bi gaa sax ñoom abaa gi ci liggéey ak universitaires yi mais man li ma gëm laay wax ak ñoom nañu dellu ci suuf nañu wax ak nit ñi ci suuf nañu nekk ak nit ñi ci suuf suñ ko defee rek incha allah les fondamentaux seront réglés en tout cas jigéen ñi li ngeen di proposer nangu nañ ko te dañuy egg incha allah maa ngi leen gërëm leen